modou joge nga tugal demal sa keur nijaay mu may la domam mang fay dem de way may tanal sama bop sama jabar fa modou na nga def tay day sa jabar yuñu yalla mo togg agn ci ciebu siñar bi disunu ciosan nijaay ma ñew fa modou fo dem nijaay may mako wante buy ñew ne indale ciebu siñar waxatiko mune jemu ciebu siñar siñana